bi ñu bokkal benn ndey dafay jël sama problème papa di ko yóbbu police di fa ndamoo loolu di fa am doole suñu kaw. problème papa mooy lan. sama problème papa mooy sama papa moom dafa doon jaay yàmbaa. sa papa bi la jur. waaw te man yëguma tinuma gaa xam naa ko ci moom de parce que man damaa judd fekk muy def loolu. sa mag bi moom sa papa juru ko. déedéet mais musuma ànd ak moom ci loolu musuma ànd ak sama papa moom ci loolu musuma kaa nangu ba ma demee ba màgg ba xàmmee wax naa ko bàyyi mais dafa jàpp ne waxi xale la ba problème bi fekk ko ci. léegi problème fekk ko ci mooy lan. problème mooy ñu am arrestation may dégg ci biti naan ñu naan sama mag bi moo ko jàppalu ñii naan jàppalu ko. mais de toute façon jàpp nañ ko. waaw kenn xamul dañ ko boole am diit. nuñ ko jàppe waaw dañ ko fekk ci kër gi benn matin le 22 décembre le 2 décembre la woon fekk ñëw maa ngi waaw déedéet 2016 fekk maa ngi jóge Tiwaawoon jour bu ma yegsee ay presque 4 heures du matin yooyu ci fajar gi lañ fa ñëw kon ñëwee ñu fekk ko fa parce que supposons dafa demoon jëli drogue te man yëguma sax ñu ñëw fekk ci biir kër gi daal di koy arrêté wala ma fekk comme doom rek parce que nit kese la jooy naa mais defuma dara parce que sa waajur la c'est normal. waaw daw ma defuma dara ma toog foofu waaw léegi nag année boobu jeex sama njàng bi sax égal yu ma ko ba vacances yi ñëw ma jógee fii def vacances yi Casamance pour indiwaat sama xel normal daal damaa yegg si jour bu ma yeggsee ci ëllëg si ginnaaw ëllëg si doomu chef de quartier bi indil ma convocation ba ma indilee convocation ma ne ko diw lu xew ba jàmm la mu ne ma lii de convocation la ma ne ko man de maa ngi doog a jóge voyage mu ne ma kon xeexoo leen defoo leen dara ma ne ko déedéet mu ne ma mun naa am kon convocation jàmm la demal boo demee mën naa am jàmm la léegi noonu laa def ci ëllëg si ba ma xëyee convocation bi ñetti convocation la man la ak sama rakk ki nga xam ne maanaam ko jox ko góor la ak ki nga xam ne moom mooy caat moom am naa ko 14 ans ñu boole ko ci plainte bi ba ñu demee ñu ànd ak suñu yaay toog moom ku góor ci sama mag bi ci boppam moo njëkk a ñëw mu taxaw mu wax mu ne moom dafa tëgg suñu papa ñun may ñu ko jàmm ci kër gi may ñu ko salaam ñun ñoo koy songu xeex mu jël stratégie bi nga xam ne daal moom garaaw na bett na ma trop parce que man mosuma xam ne dinañu waxal loolu nee na ñun may ñu ko jàmm may ñu ko salaam ñu ngi koy indi loolu histoire xam nga wax lu nekk wax lu ko neex ma noppi ñu laaj sama yaay commencé di expliquer début bi may ñu ko sax mu wax yuuxu sama yaay humilier ko wax ko lu ko neex man mu laajte ma tamit encore la même chose mu wax ma lu ma neex traité ma de n'importe quelle sorte de nom mu tiim sama rakk bi ki nga xam ne mineur la elle n'a que 14 ans le 18 décembre 2003 la juddu tiim ko humilier ko amul lu mu ko waxul traité ko de n'importe quelle sorte de nom te ñun defuñu waxuñu ñu ñëw toog daal di muñ ànd ak suñu muñ ba ci ginnaaw ëllëg si ñoom seen papa ki nga xam ne moo yor kayitu kër gi ñoom seen kayitu kër daal di ñëw seen kër ngeen dëkk waaw ñoom seen kër xale bu góor bi kër papaam la ñu dëkk waaw ci la ñu ñëw ñu def réunion boobu ñu def bi ñu jàppee seen papa da ngeen jógee ci kër ga foofu non jógewuñ ci kër ga parce que sama yaay moo fa nekk ñun xamuñu taxawaalu mosu ñëw fan àll buñu nekkee ci kër ga sama yaay moo fa nekk amuñu fi benn mbokk suñu mbokk yëpp ñu ngi ci kaw ga suñu avenir yëpp fii la moo tax ñu toog fa ngeen toog fan ci sama yaay fi mu nekk maanaam ci kër gi bi di jàppee sa papa fu ñu ko jàppee ci biir kër gi ci boppam lañ ko jàppee kër sa papa non kër ñoom seen kër papa la ñoom mais sama papa moom dafa ñëw foofu maanaam comme damay wax ne dafa sëy si daal comme noonu la parce que moom moo fekk sama yaay ci biir kër gi papa xale bu góor bi dëkkul ci kër ga papa xale bu góor bi ñoom dafa gaañ dafa nelaw léegi xale bu góor dafa doon kër gi waaw wóoruma de affaire bi parce que kër gi ñaari kër la paa bi ñaari jabar la yoroon ñaari femme la yoroon kenn ki moo nekk ak ay njabootam kër gi nekk parcelle léegi sama yaay moom moo des ci kër googu ak moom njaboot gi mu jur ak paa boobu léegi noonu la demee moom paa benn doom la am muy sa mag non duñu benn doom ñaari jigéen ñaari góor la ñu am ñaari jigéen yi sëy nañu kenn ku góor ki wérul léegi moom moo ci wér moom moo ñuy sonal di ñu defaral kii di ñu def sa papa entre parenthèses ñaata lañ ko tëj sama papa man xawma parce que boobu ba tey dégguma ne ñu ne jugé nañ ko ba tey kenn jugé wu ko ba tey kenn jugé wu léegi nag moom mag ji mu ne yéen na ngeen génn këram nañu génn këram mais waxu ko direct mu koy def indirectement di ñu tuumaal li nga xam ne defuñu waxuñu saa ñu yóbbee police ñu humilier ñu ba plainte boobu chaque jour moo leen di porter plainte chaque jour moom moo ñuy porter plainte ba keroog ba ñu jógee ci waxtaan boobu papa seen kilifa bu mu ñëwee mu dégluñu ñun ñëpp ku nekk mu wax kilifa bi ci boppam moom mujjee déglu mu jël décision ferme mu ne ñun ci kër gi la ñuy toog parce que amuñu fenn fu ñuy dem ñun ci kër gi la ñuy toog loolu moo tax ñu toog ci kër gi. moom amul jabar amul doom. am na jabar ak benn doom ñu toog ba ay jëmi jamono yàggul dara mu indi plainte encore ba mu indee plainte man tamit ak sama colère parce que def naa fa première fois dégluñu sama yaay joxuñu ñu respect man tamit ma jël plainte bi ma xotti ko ma teg ko ci buntam loolu moom j'assume maa ko def ci la ñëw mu photo plainte bi daal di koy yóbbu police encore ci laa xëy ci suba si ba mu xëy ci suba si ma dem gendarmerie
gendarmerie ma expliqué leen cas bi yëpp nu mu demee na bu ma leen dara ñooñu ci la ñu xëy ci lañ ma wax ñu ne ma naa dem tribunal su ma demee tribunal ma porté plainte foofu amul moom mooy wax man du ma wax bu ma demee foofu dina wax man ma wax ñu wax lañu gëstu ñu attañu mu jeex léegi ma dem ci laa dem ma porté plainte tribunal ñu jox ma këyit bañ ma joxee këyit baa ngi nii boobu ba tey maa ngi jaabante police yëmbal police bi nga xam ne moom foofu lay def di ñu porté plainte boobu ba tey ça fait presque 1 mois ñu naan ma këyit bi ñëwul. yow loo koy porté plainte yow. li may tuumaal ak lu may accusé. lu la accusé. parce que dama jékki-jékki benn bis yàggul dara mel ni dañ ma ne tàppel sama turu papa ci Google bi ma tàppe ma gis yëmbal Ousmane Diatta se servait de sa fille voilée pour livrer du savre indien incomprendre ñu ne les polices de la brigade de recherche du commissariat de police de Yeumbeul se sont investis pour pouvoir arrêter Ousmane Diatta pendant longtemps. Ce dernier se servait de sa fille voilée à bord de sa moto comme si il l'amenait à l'école pour vendre de la drogue. mais yow lii lu si sa yoonu mag loolu presse moo ko bind. presse moo ko bind mais moom œuvre am la parce que ñoom ba mu ñu njëkkee convoqué police dañ ne complètement moom moo ko boole moo tey mais lii daf ko ci bind te lii bu fekkee presse dañ ko ci bind dañ ma tuumaal. te dañ mais lu la war leer ni moom moo ko def est-ce que du presse bi ñoo ko def rek. man dama jàpp ne œuvre am la. boo ko porté plainte daal da ngay dem ni moom moo la bindal ci presse. wóoru ma de waaye leen la lu ma xam lii ñu ma defaral yàq nañ sama àdduna que moom bu demee police lu mu ñuy yóbbee loolu la danaan ñun ñëpp dañ doon exercer métier boobu moom loolu lay wax danaan moom sax mi nga xam ne moom moo ñuy porté plainte nee na moom da doon exercer métier boobu te loolu c'est faux c'est pas vrai bu demee day teg stratégie yi nga xam ne ni nii man mënuma sax comprendre diñu fa tuumaal di ñu waxal lu ne ba mu ñu indilee deuxième plainte bi donc ba ma ko xottee def ko noonu damaa génn ma dem parce que damaa génn di dem salon ba ñu woo ma ñu ne ma auto police ñëw na fi fekk na fi sa rakk bi mooy mineur bi ma lay wax xeetu juddam mu ngi nii ñu yóbbu ko naa ko 14 ans ñu yóbbu ko léegi ba mu génnee ci laa dem këram ci laa dem sama fi mu nekk ma ne ko Mariama lu ñu la def waa defuñu la dara mu ne ma déedéet lenn kay dañoo nekkoon ci oto bi di ma xas naan ma an sa mag bi lu muy def day jaayamba wala day cagat kon xam nga moom moo ko dem wax leen loolu ndaxte man loolu du sama jikko man duma jaay sama bopp sama rakk du tux ki topp ci man du 15 nous sommes simples nu mu guddi sama wetee lañu fanaan doo ñu def lu bon doon jaay lu bon kon kër warul tax muy yàq suñu avenir ci li nga. est-ce que du sa papa li muy jaay rek tax ñu soupçonné kër gi est-ce que du loolu police soupçonné leen noonu rek. je ne sais pas mais moom daal jël na loolu def ko doore te man loolu kii ante na ma trop ante na ma yàq na sama àdduna jooy naa guddi jooy naa bëccëg def naa lu ne su ma demee di lijjante yenn yi du sotti loolu moo tax ma ne xaama ñëw fii ma wax ko rajo ndax ñu am ñu ndax suñu demee police injustice moo fay am duñu nangoo déglu ndax naan suñu papa day jaay yamba ñun jaayuñu ñun ay xale lan